bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi fàttalante nu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah saa bu nu fi bàyyi ko mu dinu woo yàlla nañu fekk ñu doon ay dëgg-dëgg jullit bu nekk nag war naa xam ne su ko xamut mu tàndale ne ëllëg a ngi ñëw te jege na lool ñetti jaaruwaay yi nit am ñaare weesu na mu des benn jaaruwaay yim am mooy bi mu ñëwagul amagut juddoogut ñaareel ba mooy bu juddoo lu mu fi yàgg-yàgg am na beneen bu mu desee boo xam ne ca la lépp di leere kon jullit bu nekk war nay jëf tey baal xel ëllëg bu nee baal xel ëllëg it mu xam ne bu fi nekkatut bañ di ko waxtaane faw mu bàyyi fi jeexit ja nag benn mu nekk lu am njariñ loo xam ne doon na ca jariñu di ca jariñe bu fi jógee njariñ lay wéy nit ñi di ko jariñoo jaami yàlla yi di ko jariñoo waaye mën na fee bàyyi jeexit joo xam ne it ba mu fiy dund njariñ la nit ñaa ko doon gis waaye moom gisu ca woon njariñ rawatina nag mu bàyyi ko fu muy dem kon la sëñ Abdul Ahad waxoon ne lu amul njariñ fa mu jógee du jariñ dara fa mu jëm da cay feeñ sunu boroom nag moo nu ko wax ne lii nu fi nekk tey dara du ca raw ma nga mu bind foo xam ne lu mu fa bind bu ko fa tuub fekkut duutu far te ca lañ koy àtt ëllëg inna nahnu nuxyi lmawta wa naktubu ma qaddamu wa asaarahum wa kulla shay'in axsaynaahu fi imaamin mubin kon boog loo xam ne ëllëg ca la ñuy àtte boroom yóbbu ko fa mu bëggoon a dem ba taxoon koy kër yi walla mu yóbbu ko feneen te fekk ñàkk xamoo ak ñàkk xam waraloon na ko walla ak nuur ca lam doon def loolu kuy dund xam ko war naa xool fa muy teg tànkam bu baax a baax xam ne lépp ab nett lay doon ëllëg bokk na nag ci jeexee ji fi nit di bàyyi boo ko déggee mooy koo xam ne nekkatu fi mu amal ko njariñ lool foofee mooy mu tegoon tànkam foo xam ne fii ku ca teg tànkam gannaawam lam cay am dana ko fekk foofee te du yàq ca ka ca teg tànkam dara lam cay amee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nee na ku fi teg tànkam fa mu ko war a teg ba aw nit roy ko ca su demee ba nekkatu fi it feeg nit ñaa ngi cay jaar mu di ca am lam ca doon am te du yàq dara ca la ca ña ca teg seen tànk di am waaye nag ku fi samp leneen it teg ca tànkam it te melut na mu war a mel it buñ ko ca royee it ëllëg ki si biir bàkkaar bu ca waay di am wàllam da ko fay fekk te du wàññi ca bàkkaaram ña ko doon def dara yàlla ñu ci yàlla musal bokk na ci jeexeet yi fi nit di bàyyi ñu di ko waxtaane tam am njariñ tañ di ko jariñoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ci yoo xam ne kenn ku nekk tolloo na ci ak benn ci suñu jamono waxi yonent bi du xewi mukk nee na nit ki bu fi bàyyi ko sémb yu mu sémboon ci loxoom ci am xelam ci xalaatam day dog lu mu tegoon loxo mi des koy teg ca yeneen i loxo ba mu des xam-xam bu mu jàngoon ba am ko doon ko jàngale di ko yaatal walla boog walla ja ak la bu amut bii am bee njaboot goo xam ne bàyyi na leen fi tegoon na leen fa mu leen war a teg it la ñuy def mu jaar yoon lañ cay am wàllam da ko fay fekk ab liggéeyam jeexagut walla boog mu tabax jàkka li feek ña nga cay jaamu yàlla
ñay jaam yàlla dañ cay am lañ cay am moom it ma ko fa tabaxoon mu cay am lam cay am. wala boobu mu def néegu gan boo xam ne dane woon li fee ganang fii dal bu ko kenn boole ci alalam foofa it li fee nit a ngi jaaxle di fa lijjanti ko donte nekkatu fi jeexite loolu daf ko fay fekk. waaye nag ku bënub teen noona waaye buñ demee ba teen nañ cay amee ndox yeex ku ko man ba gas forage it li fekk nit ñaa ngi cay naan yiwam ca dana am ba muy dund su fi nekk tuuti da koy fekk fa mu nekk. walla boog mu ne woon daal moom ci biir daamar ji muy defee transport wata ba biisu ba bàyyi na ca toogu boo xam ne ku ca toog du fay def ko sarax it su fekkee jóge na fa li fekk biisu baa ngay dem ñam fi bàyyi def lam doon def it lam ca doon am da koy fekk fa mu nekk. kon boog ginnaaw faw ñuy waxtaanee ginnaaw nit ki war naa sagal bu baax a baax ñi mu fiy bàyyi ba bu ñuy waxtaan ci moom saa bu ñu sottalee ñu xam ne li ñu doon wax lépp dëgg la ñëpp a ko xam. mu dese ko nag payuk suñu borom nga xam ne jéego bu ca waay dox mu di ko fa fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne ku jëmbat garab rawat nag tool boo xam ne lépp ay garab la muy meññ léeg-léeg nit xiif dugg ca biir jariñu dem léeg-léeg picc yi naaw dal ca jël ci seen wërsëg léeg-léeg ba yi may taxawaalu nga xam ne nekkuñ ci loxoy kenn ku dul yàlla dañ leen a bërgal ñoom it lu ñu la ci coppetit du neen ca kaka ko fa defoon. waaye buñ ko tudd gas teen gas forage tabax jàkka walla néegu gan day mel ne kon ku amagut dara yu man ci yooyu dañ koy xañ la kee war a am déedéet kenn ku nekk am na fu mu toll foo xam ne fa mu toll mën na fay def fa kàttanam toll. am na ñoo xam ne ci nit ñi yàlla dogal na ñëw nañ fi ba dem waaye tabaxuñ jàkka gasuñu teen gasuñu forage amuñ woon kër gu seen waa kër mën a dëkk sax bay am fu ñuy dalal gan waaye ca seen xam-xam bañ jàngoon jàngal nañ ca aw nit walla ñu waar ca aw nit ba aw nit doxe ca dugg ci lislaam bokk ci li mu jullit loola it lu koo koy def ci lu baax ginnaaw ci xam nga ci moom la jaare toqi nga ci moom la jaare wallam da ko fay fekk. kon kenn ku nekk ak fa mu toll ci lu mu fi mën a bàyyee lu baax luñ koy fàttalikoo ëllëg tam amal nit ñi njariñ. li ma junj nag ci gas ab teen walla bàyyi fi ay garab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëkke moom doy na misaal ci lu nekk doy na delluwaay ci lu nekk doy na référence ci lu nekk. ab kàngama ngi nii boo xam ne ab yahud la woon bari alal lool am barke lool alal ak barke nag du benn barke daana doon ak njaboot bi dëkk alal di alal jiñ xam ak jiñ xamul waaye kookee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina daf doon rongalaasu ci ay jataayam ba mu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy ko la muy wax doy ko jikkoom doy ko mu ñëw dugg ci lislaam keroog ba xareb Uhud taxawee dafa ñëw wax ci kanam ñépp ne juróom-ñaari tool yii mu am fii ci dëkk bii moom waxut yam am feneen waaye yim fi am bu yàlla dogalee mu dem ci xare bi des fa jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadiya ndekete loolu la yàlla namm ba noppi ba mu fa desee àndal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def juróom-ñaari tool yooyee dénk ko kenn abalewu ko luyewu ko jéemu koo exploité ni ñu koy wax ci suñu jamono mooy liggéey rek liggéey ca muy jur waaye anam ko def koo def li ñuy wax waqf
daf ne tool baa nga ne waqf mooy loo xam ne ki ko def ci alal ji sañatu ko jaay bu faatoo ñam fa bàyyi duñ ko doon ci moom du ko luye duutu ko able waaye day doon loo xam ne ñépp la fa nekkal ku dem a dem ba am yitte daal ca lay ñëw ca tool ba mën naa ànd ak waa këram bu dee meññet la mu wat moo ko waa këram ku nekk jariñu ñu bàyyi fa la ca des ña ca des la sëñ ba waxoon kam bokkaloon ne ko li ci kaw ñi fi ne la ca suuf ñi fi nekkut kon yonent bi moo jëkk joxe misaal ci tool boo xam ne ma ngay meññ mu ne déedéet du ma ko def lenn lu dul jox na delloowaat na ko ñépp kon misaal nga noonu moo xam ne ku ne war na caa xool boppam waaye Seydina Ousmane it ba ñu bëggee bundu xataal jullit yi ci teen boobu ma tudd léegi ci teen ci naan ndox daa dem waxaaleeg borom teen ba ñu bari naan ndax yàlla bu ko Ousmane jëndee mu gën a yomb ci nun ndax mètre kib bañ daan fay ci misaal ci suñu waxinu jamono waaye Seydina Ousmane ba mu ko jëndee lu mu wax daf na def na ko waqfu lillah ku bëgg a root demal root ku amutut goj it kër gu mag bu amut goj boo ñëwee ma jox la goj ku root ci tegal fa sa moroom waaye Seydina Omar ibnul Xattaab am na suuf su mu amoon fi barab fu placé lii ay terrain la lii fu ñu def mbayam noor la suuf sa daal ma ngay dund waaye nag ginnaaw dañoo jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ def mukk te xamul lu mu leen cay wax duñ wax te xamut lu mu leen cay wax duñ def mukk te xamuñu lu mu leen cay wax ñu def ko ca daa ñëw ne ko am naa loo xam ne li ma am lépp moo ci gën a cher bu ñu ko doon jaay gannaaw gëm yàlla ak yonentam yonent bi ne ko lu mu ne ko fan yi dama am suuf su yaatu soo xam ne man na mayum noor man na mayum nawet garab ya ca saxayaay ka néew sax kenn mënut a xayma ñaata lay meññ ci at ma doon laaj nag du ma koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daawut raayalante gannaaw ak kenn loolu ñun ñoo ko xam ñooy dàkk li nit ki bëgg ñu di ko wax waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gën rek lay wax jaam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu la soobee nga téye ko di ko jariñoo ni ñëpp yi def seen suuf yi waaye nag boo ko saraxewoon da lay gën Seydina Omar ne bis ni ki tey génn na sama loxo sarax naa ko ñëpp kon boog yooyu doy naa yam ku bëgg na dem jariñu am na ci réew mi ñu ko def ay tool ku soxlaa bay boo demee mu jox la soo nappee delloo ko ba naaj nag guddi na am na ñam fa bàyyi woon ne waaw la bàyyi defoon nañ ko wéyal am na ñu def leneen nag ci jamono ju yàggut ji am na ku sant ja roy na bu baax a baax li gaa yi defoon ca suuf yooyee xëccoo suuf am na mu ne maa moom ñu ne ko moomoo gannaaw dañ ne kenn du fajal boppam mu jaar fa mu war a jaar bañ ne yaa moom ndax yaa indi firnde yi wane yaa moom donte suuf ñëpp suuf sëpp yàllaa ko moom ba ka doon jàng ñëw di lakkante suñu fallu naa ko damaa bëgg nga may ma xaaju suuf altamisu minka an tahaba li nisfa al ardi suñu fallu dana ko al ardu kulluha lillah maanaam xaaj suuf bi mu bëggoon a wax mooy li ko tàmbalee suuratu Maryama ba ci suurati naas waaye ard ji mu tudd nag daf ko ne al ardu kulluha lillah waaye téewul am na diggante boo xam ne dañ la tàmbalee fii ba fee diw mi lañ ko jox ñëpp maase jox ko ndax ñàkk ko jox ñëpp lañ fi nekkal ba mu demee bañ ne ko yaa moom dëgg dëgg yaa moom nag daf na jël leen gis nga jël leen joojee kër yooyu lu ca waay jaamu yàlla aati te mu waroon a jàll lu bari te kooku mënu ko woon a jënd wàllam dana ko fa fekk waaye nag lu ca waay def ci safaan nag moom dong nga koy moom
ndax moom suuf suñ jaamoo daf ci doon jaamu yàlla jox ko ay jaamukatu yàlla la ci jublu woon. kon boog faaw ñu nettali nit ki ginnaawam te da kenn ku ne lañ lay nettali yaa ko fi bàyyi woon muy ay jeexit gannaaw ëllëg ci liñ fi bàyyi lañ ñuy àtte ca lañ ñuy fay yàlla nañu yàlla dimbali bañ mën a nekk ca la nga xam ne buñ ñu cay fay waxuma la ñun waaye ku ñu ko yéene sax dana ca kiiluwaale. inna nahnu nuhyil mawta ëllëg la wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin bind nañ ko ci foo xam ne duutu far xanaa bu def safaan tuub fekk ko fa dindi ko. kon boog bàyyi fi alal baax na waaye yàlla na fekk ba muy dund alal joojee waajaloon na ca jeexit duñ koy fàttalikoo ëllëg tam amal nit ñi njariñ waaye xam-xam ca la bokk lu ñu fàttalikoo nit bari na téere yu ñu fiy jàng di ca xame diine ba sañ caa àttewoo te am na ci ñoo xam ne sax xamuñu ko bind fu mu dëkk bu ca autorom nekk du xam fu mu dëkk waaye kooku lam ci jublu woon mooy bàyyi fi xam-xam rek bu nit ñuy jariñoo sëñ bu mag bu bind na ci ab téereem mën naa am mu ëpp wenn yoon ne kuy jàng xam-xam yent war naa tax nee na loolu du ay waxam mi ngi ko jëlee ci borom xam-xam moom itam ba ca jiitu mu fas yéenee génn moom ci ñàkk xam ñaareel ba mooy su génnee ci ñàkk xam mu jariñ ñi xamagutoon bañ xam ñetteel ba mooy fexe ba bokk ci ñi fi bàyyi xam-xam mooy bind ay téere taalif wala ay lu mu néew néew li ñu tudde ay muxaadaraat waaye nag ñeenteel ba mooy loo xam mu néew mu bari bu dee loo war a jëfe nga jëfe ko su dee loo wurta jëfe nga daal di koy bàyyi fa saasa awaluha alxuruju min dalaali wa thani nafu xalqi sil jalaali thalisuha al ixyaau lil ulumi wa rabiu al amalu bil maalum yàlla nañu yàlla dimbale suñuy jeexit lépp weex tàll set wicc ba bu ñu koy nettali ji ëllëg ña ko fekke woon ñëpp ne ah ñii mu ko waxee dina la ndax benn borom xam-xam nee na moom ni muy tënki xam-xam ba xam li waa ji wax xam-xam la waaw wala déet dana ko jëfandikoo ci ñaari anam lu mu wax dana ko jéem a wëlbati jëme ko geneen wet su mënee wëlbatiku mu xam ne xalaatu waa ji dong la ndax xam-xam du tuxu ñaareel ba mooy su fekkee waa ji li muy wax lu mu xam la mu wax ko ni mu ko xamee woon su ëllëgee suy wax lu mu xamut it dana ko gëm ndax day xam ne moom moo ko xamut rek waaye waa ji ni mu xamee woon la mu doon wax keroog ñi la xamee kii nii la xamee li muy wax tey yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp te musul ñu seytaane ki pakkam ndax seytaane mooy waral ku am alal ñu naa ko dencal sa alal ji denc ko nit ñi kenn mu leen a jagal ñoom ñëpp ku leen bëgg a jagal jagati loo fi bàyyil njaboot gi te bari na ku ñu koy wax koo xam ne fekku fa dara moom lu ko fa ñooñam bàyyi loon bari na wala it nit ñi dañoo amul jom buñ wutoon ba tey